Si nak tay biñu dajé fi tay hor la won Mohamed dañ ko digoon mo won niñ indi tay man yakarna né yépp lu ma xex ak yépp respecté nako ñun mouvement ando soxna ties dañu don ben mouvement bo xamné ñun duñ waxanté ko wax bu bari sax wala mo xolé du bari ñun dañu jëf ñëpp tay bëgg ñëkkon niñ fi ñëw sét ci lén lu ma ci juroom ñetti wër def len ay formation ci walu audition bi est ce que formation def ngeen ko le det def nañ ko le formation bi def ngeen ko bi fi joge ni ñu jëna engagement wax ne len di jappelé ci carnet vitae de santé carnet tay képp ko am tay mu nga fay parce que képp ko wax ko am wor bi yaram am do yëp li ñu def ni tay ku ci jappelé moy son excellence le président Macky Sall ñu leen di ñaan mbokk yi bu leen décourager ñun ñoo fi nekkal Macky Sall li nga xamne tay ñu lay ko nasuru amul kenn ko xamne tay ñu nako bi nasuru tay bi dëkk bi ñun nak bi ñu waxantu di waxante wala di ñëw tay indi leen carni koy jappale leen ci walu ki li ñi di def ñi nak président Macky Sall moko commencé parce que momo indi année 2018 mu indi année sociale motax mo di 5000 bi sama yaa inshallah rabbi dinañ len doli jappale li may ñaan moy da may terminer moy comme ñu xamé ci way timis parce que dañ andi ak ci dañu dem moy dama len di ñaan ngeen retirer sen carte soñam ngeen retirer sen carte nga xamné jouru le 24 février man ma ñoo nasuru fête ayen victoire du président Macky Sall au premier tour.